réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn jaay nu réew mi bañ naa déet réew mi bañ naa déedéet dootuñu fi nangu buumu jaam. boo moytuwul Ahmed Khalifa Niass màggetu golo boobu wallaay soo ko moytuwul ni ko sa baay doon moytoo su la ragalul di la daw ni mu daan dawee sa baay lépp lu mu tële woon sa baay dina ko am ci yow. ziar kontaanee jox cër mbokk àdduna ziar kontaanee jox cër mbokk internet C'est le bon TV kon naa mbokkum réew mi chaîne la chaîne de la vérité seen chronique comme ni leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi waaye balaa noo sori rek dañuy wax bàkk bi. dooley jën ndox la dooley saxaaraay la mais dooley site internet chaîne YouTube abonnement la aimer commenter et partager xam naa ni yéen a ngi ci mais gën leen ci nekk ndax loolu rek moo ñuy dooleel di am mbégte bu baax ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Sénégal international fépp ci àdduna ñu ngi bëgg képp ku ñuy teewlu di leen ñaax ngeen gën di partager vidéo yi mais day leen joxe seen xel ci commentaire yi c'est très important. semaine de la libération la ñu nekk nag di ndokkeel doomu Sénégal yépp fu ñu mënti nekk ci àdduna. tàmbalee ko fii ma nekk ci États-Unis biir Sénégal France fépp fu doomu Sénégal nekk tey xeex tey bañ injustice ak putsch bi nga xamante ni tey Macky Sall mu ngi koy jéem a imposer Sénégalais yi ko koy xeex foo mënti nekk ci àdduna ñu ngi lay jaajëfal di la wax ni gënal takk sa ndigg gënal a bañ muy responsable politique nga muy ouvrier nga muy mbërum làmb nga muy loo mënti doon jàppal ni lii xew ci réew mi daf laa concerné. société civile nga muy syndicat nga muy loo mënti doon rek xamal ni destin wu réew mi ci sa loxo la nekk kon maa ngi ñaaxaat bépp doomu Sénégal ñu redoubler d'effort jàppoo comme benn doomu aadama xeex injustice bi am suñu réew ak impunité bi ak jaay doole bi waaye ak coup d'état bi nga xam ne tey moom la ñu Macky Sall imposé loolu rek moom mooy suñu xeex kon donc on doit se retrouver autour de l'essentiel pour xeex pour défendre notre patrie notre cher pays le Sénégal donc engagement boobu na ko ñëpp amee mu nekk mu war a nekk engagement sans faille pour jàkkaarloo kon waxtaan bi foofu lay tënku numéro 1 fa lay jeexee muy résistance bi naka la ñuy def ba wéyal ko muy suñu droit constitutionnel naka la ñuy def ba Afrique nawlante ak ñun naka la ñuy def ba ñu xeeb ci àdduna bi daal di ñuy nawaat ñu xeex ndax Macky Sall njiit bu bon ñu nawaat ñu ñun loolu mooy suñu combat te loolu la ñuy woote. dinañ waxtaanee nag actualité comme d'habitude jàngat ci xeex bi ñu xeex ci semaine bi weekend bi jàngat bi ñu ciy def lan lañ ci war a yokk luñ ci war a moytu waaye it audio yi nga xam ne génn na ñu naan Woré Sarr audioom génn na ñu naan Madiambal Diagne dinaa ci wax tuuti ak Cheikh Niass dem gim dem ci palais de la République ak yi ci xew dinañ ci jàngat kon vidéo bu gàtt lay doon bu ci nekk dañ ciy coof joxe ci suñu xalaat alerte ci sénégalais yi daal di avancer parce que jot amul seul le combat libère donc nag gars yi fi may njëkkee mooy ci xeex bi nga xam ne ñu ngi koy xeex ak gars yi gis ngeen ni ñu jàppee doomu Sénégal di dóor moo tax may laajte ana naafiq yi doon wax ni Sonko mooy nitu fitna bi yàlla moom dafa ñuy àtte rek ak Macky Sall ba faw bu soobee yàlla Sonko mooy taal réew mi tey il est tranquillement à Cap Manuel réew maa ngi tàkk ñuy rey ay doomu Sénégal bi yoon moom du Sonko du Adji Sarr du Sonko Mame Mbaye Niang du Sonko Macky du Sonko kenn bii Macky Sall la ay son peuple Sonko waxoon na ko nee na ko booy xeex ak man bañuma dinaa perte ay plume mais ñëpp dinañ xam ni yaa nekk ci ginnaaw nekkatul da ngay làqatu léegi ci kaw ay ginnaaw ay nit di xeex say comme di combattre say adversaire politique adduna bi yëpp dinañ xam yow yaay kan les max vont tomber tey ku naa fekkul Sénégal moo tax may dégg ay nit naan ñoo ngi jéggalu Ousmane Sonko nangam ku naa fekkul Sénégal xam ngeen kan mooy nitu fitna bi te tax yàgg nañ ko xam nag ñoom ñëpp xamoon nañ ko mais dañ doon faire semblant mais tey jii lépp leer na parce que la nature a horreur du vide lépp leer na Ousmane nekk ko fii kan lay jàmmaar loolu peuple am moo tax Ousmane Sonko nee na ko mosoo jàkkaarloog man sa peuple ngay jàkkaarloo tey jii mu ngi biir kaso Macky Sall mu ngi jàkkaarloog peuple am di leen rey def putsch institutionnel ñu naan sax putsch institutionnel putsch rek la dafa def coup d'état tout court mais may wax ma gis benn image bu ma naqari ma gis ku mel ni
cet imbécile de transhumant là Massaly mu yor fetal Thiès xawma Thiès la dëkk je pense suma juum ñu yooyu bu ñuy xeexati ñu bàyyi xel gis nga man ce que je propose ci xeex bi li may proposer mooy peur bi dafa war a changer camp maanaam fi mu toll nii ñoom ñi nga xam ne tey ñoom ñooy politique yi ñoom la ñu war a dal ci seen kaw ñoom la ñu war a persécuter ñoom ñoo war a sentir menace comme en 2011 23 juin ni ñoom Farba Ngom Farba Senghor doon sentir menace ba ndeysaan mu ngi ànd ak xawma jabaru tubaabam la xawma gars yi dar ko muy tiit foo ko toll fit bi di mel ni mu ngi ci digg ginnaaw gi di daw gars yi di woo Ablaye Wade naan ko gars yi naan ko réeréer lii bi sinon suñu vie ñu ngi en danger foofu lañ toll taal pëna baax na wane sa méthode si mbedd mi baax na mais war nañu am beneen méthode boo xam ne dañ leen di traquer un à un parce que Massaly tey jii bu ñu daloon ci seen kaw mu waree Massaly dina tal leneen lu génn di sóob te nag dàqul ay manifestants ay boy yu ndaw la fekk ñu taxaw muy simb waaw yooyu yëpp comprendre nañ ko mais góor yàlla yi dëkk Sénégal Massaly mënu leen dàq ji ay boy fa taxaw bàyyi ba affaire yi fay mu génn yor fetalam di clé de à Macky Sall man guerrier la ak ñaari gauchem yooyu mais nañu xam ni député yi nga xam ne ñoom ñoo teg lii Sénégal ñooñu waruñoo am jàmm muy député PDS ak député Benno Bokk Yaakaar yi ak ñoom Massaly yi nga xam ne xam nañu leen ñuy ay transhumants yaa ko sucé deretu Sénégal ñu àndoon ak Ablaye Wade bi muy jéem a imposer 3e mandat tey ñuy imposer Macky Sall coup d'état ñooñu dañ leen war a xañ jàmm man loolu lay proposer nañu am ay cellules yu ñu créer identifier bépp faiseur de malfaiteurs yi nga xam ne tey ñoom ñoo salfe li ñu naan les salauds ont mis le feu au paradis ñi nga xam ne salauds yi jël safara si sànni ko ci réew mi ba askan wi di dee ñii dañ leen a war a traquer benn par benn te defuñu ko lu dul seen teeyu bakkan dégg ngeen Mama Woré Sarr lu mu wax nee na ñoom seen intérêt crypto personnel seen intérêt wu parti moo tax ñu salfaañe intérêt toute une nation seeni àq moo tax ñu salfaañe àq ak yelleefu 18 millions de Sénégalais ñii ce sont des salauds de pure espèce ñii ñoo gën a yées ci ñu yàlla bind ñii ñoo bon ñii ñoo selfish ñii ñoo yées te xoola elle a presque bu amul 70 ans léegi mu am ko moo tax chaque jour may wax ni mag ñi ñoo yàq réew mi voilà cette réflexion d'égoïste quelqu'un bu nga xam ne elle ne pense qu'à elle-même boppam lay xalaat seen parti sagaru parti bu nga xam ne yor na réew mi askanu Sénégal teral na leen joxu leen ñaari mandat ñu jor réew mi fukki at ak ñaar amuñ lu ñuy delloo njukkal suñu sénégalais du dul di rey doomu sénégalais ngir seeni intérêt lii la Mama Woré Sarr wax ñëpp di ko dégg mooy que ils ont organisé tout ça pour sauver leur parti te Macky Sall moo ngi doon wax la patrie avant le parti tey waa Benno Bokk Yaakaar ak waa PDS ñoo dajaloo pour sauver leur système leur parti salfaañe la rêve ak processus ak démocratie ak xeex bi sénégalais yi xeex pour Sénégal egsi fii ñu pare pour salfaañe lépp ngir ñoom seeni propre intérêt voilà le Sénégal d'aujourd'hui Sénégal bii lañu am dirigeants yi lañu am kon ñii il faut les combattre ñii on ne doit pas négocier avec eux on ne doit pas dialoguer avec eux on ne doit pas s'asseoir avec eux on doit se battre avec eux ñii dañu war a rayante ak ñoom te ñun ñooy le peuple moo tax ma ni leen muy Woré Sarr muy Massaly xeex bi bu ñu jógaatee ñoom nañu sentir menace bu dul ñoom am nañ ay doom bu dul ñoom am nañ ay bien am nañ ay ba ci seeni mbindaan bu ñu leen épargner nañu sentir menace bu ëllëgatee balaa ñuy voter loi wala ñuy dugg di xool dara dinañ ko xool dem leen ci réew yi xeex yépp dafa am ay alternative loolu ci xeex bi la bokk mooy fexe ba politiciens yi ñu xañ jàmm ñiy voter loi yi juges yi nga xam ne tey ñoom ñooy voter loi yi ñoom ñooy teg kii ñu fexe ñooñu xañ leen jàmm loolu dafa bokk ci combat bi loolu c'est ça dama koy proposer te loolu nañ si ñun ñëpp imposer wu taxaw si fi may daanelee nag mooy Cheikh Niass nee nañ Macky Sall rétablir na droit wu Walfadjri delloo na Walfadjri signalam ñuy féliciter di sant ñuy féliciter waa Walfadjri nekkul Macky Sall la ñuy féliciter wala quoi que ce soit donc ñu ngi leen di féliciter ñoom
du coup maanaam di féliciter waa Walfadjri parce que Macky Sall rétablir na leen parce que dañoo xeex ba ñu rétablir leen léegi nag Cheikh Niass kàddoom yi ma dégg Madiambal Diagne duma ci sori c'est un imbécile liñ ne Macky Sall dama dégg cet imbécile de xawma Ahmed Khalifa Niass mu ne Macky Sall il est naïf ñi war a féete ci kanam audio bi mu ko doon digal na def troisième mandat bi rek nee na ko Macky Sall naïvité gise sa yaay yi moom nga jël naïvité gis sa yaay maa la dëjal sa dëju yaay na nga xam ne yow it dinañ la dëjal yow Ahmed Khalifa Niass mu ne ko naïvité gi ne ci yow ba pare dañ laa nax ba ñi nga waroon a féetale ginnaaw ñoom nga jiital waaw kon boo déggee Madiambal di wax nga dégg moom mi nga xam ni Ahmed Khalifa ci ñu waroon féete ginnaaw la bokk tey mu dem ba di conseiller Macky Sall naan ko puusal élection yi Macky Sall pousse ko ñu gis Madiambal Diagne nekk conseiller principal u Macky Sall ngeen dégg Madiambal Diagne waxu rancunier yi muy wax waxu soxor yi muy wax ngay dégg dënn bi nu muy battre ngir iñaan ngir soxor di saaga ay juge institutionnel dëkkee wax lu ñaaw lépp lu nit lu juge yi atte lu favorable ak seen gis-gis ñu saaga juge yi ba pare di jiñ Ousmane Sonko mooy saaga juge yi Madiambal Diagne nee na képp ku bokk Pastef warul bokk muy seen objectif lu Macky Sall gëm bañ lëjalal ko wëñ gi parce que Macky Sall bu réussiroon tey loolu tey ji guute yi mu dugg ba nekk rusé du monde àdduna di ko waxtaanee mënatul sorti mukk par la grande porte di rey askanam tey ñoom seen digal yi ñu ko digal moo ko indi fii tey ba ñu lëjal wëñ gi ba Macky Sall di obligé di woote waat naan kaay leen ñu toog ñu waxtaan parce que heure bu jaaxlee day woote léegi nag qu'est-ce que les gens vont dire naka la ñuy def ba bañ a yombal Macky Sall comme ni ko Cheikh Niass defee Cheikh Niass nag su moytuwul Ahmed Khalifa Niass Walfadjri dootul nekkati la voix du peuple dootul nekkati la voix des sans voix Cheikh Niass man xam naa ne Ahmed Khalifa moo nekk ci ginnaaw lii lépp Cheikh Niass jékkee na fi ne Amadou Ba c'est le meilleur profil yàggul teguñ ci ñaari fan ñetti Macky Sall def putsch mu nekk juriste nekk jeune baayam daan xeex mu donnu xeex Walfadjri di këru xeexkat nekk mur de lamentation mu war a joxe bon exemple ñu taxaw serrer les rangs taxaw jàkkaarloog injustice bi kenn bañ a découragé mu taxaw ne damay xotti sama carte d'identité nekkatuma sénégalais en étant jeune Cheikh Niass man bu ma magee yi tuuti lay doon wala ñu maase kon il est tellement jeune teg waroon a nekk benn miroir benn xoolukaay ci jeunesse bi Cheikh Niass taxaw di décourager di exciter à la jeunesse pour ñu décourager bàyyi ak Macky Sall réew mi mu def ci lu ko neex loolu lay nuru gars yi wax ñu génn ci loolu ñu ne non léegi fay nañ Walfadjri mu ne damay déloger ji Macky Sall ñëpp a ngi dégg woo Sénégalais yi à la résistance woo Sénégalais yi jàkkaarloo Macky Sall xeex ak moom loolu la ñu woo Cheikh Niass ñu xëy ñu ne dem na palais génn na Cheikh Niass taxaw na ne Macky Sall yëgul woon ni sax retiré nañ licence bi comme si que mu ngi layal Macky Sall ok en tout cas daal li may wax man Cheikh Niass mooy que askanu Sénégal dañu doon xeex injustice nekkul Walf lañ tëj parce que say bët yu rafet ñuy xeexa déedéet dañuy xeex parce que injustice lañ teg Walf dañuy xeex parce que injustice lañ teg askan wi su dee nag rétablir nañ Walf délais auto Macky Sall kon yow Walf moo la tax a jóg parce que da ngaa ne da ngay déloger ji Macky Sall Macky Sall yi nga génn di layal Macky Sall naan nee na yëgul woon ni sax retiré nañ licence bi kon li ma lay conseiller man mooy nga xam ne fii gars yi dañoo tëdd mais kenn nelawul te boo moytuwul Ahmed Khalifa Niass lépp lu sa bàyyi liggéey dina ko yàq te dina ko jaaree ci yow ba yàq ko lii man maa la ko wax ndax sa noonu bàyyi numéro 1 mooy Ahmed Khalifa Niass te man xam naa ni lii lépp moo nekk ci ginnaaw ñu ngi lay chanteloo nag ñu ngi lay duggloo ci ay deal ñu ngi lay duggloo ci ay compromission Macky Sall man boog bu doon man maay Cheikh Niass du ma toog ak Macky Sall comme ni Sonko waxoon
parce que Walfadjri dafa deful luñ koy tëj bañ di la woo di la neexal nga leen di neexal pour ñu ibbi Walfadjri bu defoon lu tax ñu di ko tëj askan bi dañuy nangu ñu tëj ko. kon ñun faraluñ la Cheikh Niass faraluñ Walfadjri dëgg la ñuy xeexal dañoo gis ne dañ lay singale di la jaay doole ñu lay xeexal ñaata doomu Sénégal ñoo génn seen keroog barki démb di leen ànd ak xeex bi ngeen xëy dugg ci bureau génn ñëw rétablir nañ Walfadjri waruñu ko woon dindi sax ba di ko rétablir loolu mooy dëgg mais kenn waru cee gërëm Macky Sall kenn waru cee xool lu mu ci yëg am cuble il est le responsable il est mêlé mais Macky Sall nan la mën a bañ a yëgee ni Walfadjri jël nañu signalam loolu c'est des aveux de taille même bu dee loolu dafa am loolu Macky Sall wax na ko yow du yow yaay génn di ko wax sénégalais yi message boobu du yow yaa ko war a porter sa yoon nekkul ci Macky lu mu yëg ak lu mu yëgul dañ ko dénk réew mi pour muy yëg li ma lay wax daal dinaa la ko waxaat gars yi dañoo sàngu mais nelawuñu ñu ngi nii di la xool te Walfadjri patrimoine la sooy jaay sa ngor na nga jaay sa ngor da nga bàyyi fi Walfadjri nag moom du ma mës a tiit ci moom ndax ay gor ñoo fa nekk yoo xam ni moom du ma mës a toog di am juste xalaat bu ñaaw ci ñoom waaye Cheikh Niass moom kuy yebu nga tey ci ay mbiram ndax Cheikh Niass non man xaw ma ban façon doomu aadama la man il paraît que est-ce que dëgg Cheikh Niass il est intelligent waaye daal li ma lay daanelee di ko wax mooy boo moytuwul Ahmed Khalifa Niass màggetu golo boobu wallaay soo ko moytuwul ni ka sa baay doon moytoo su la ragalul di la daw ni mu daan dawee sa baay lépp lu mu tële woon sa baay dina ko am ci yow du la dugal ci lu baax mukk ndax xamul lu baax te baaxul te du ku baax. kon nag gars yi lii moo nekkoon lu ma indi woon tey pour gën a ñaax sénégalais yi gën a éveiller les consciences combat final bi egsi nañ ci Macky Sall amatuñ lu ñuy discuter ak moom amatuñ lu ñuy toog ak moom amatuñ lu ñuy waxtaan ak moom la pression continue ñu xeex ba jëlee ko fi élection yi am na caravane yi continue na parti yi mobiliser nañu retrouver autour de l'essentiel pour gagner pour xeex injustice bi di am ci suñu réew élection yi am Sénégal nekkaat Sénégal bu bees ñu libérer les détenus politiques libérer képp koo xam ne yaa ngi ci kaso bi ñu exilé woon delluwaat Sénégal li ñëpp bokk ñëpp yem ci képp ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex waaye soo bëggee dégg dëgg jàppal C'est le Bon TV jaa ngeen jëf